Veuillez vous abonner sur la chaîne YouTube Les Infos TV. li gën a fës yéenekaay yi dañ koy daal di dooree ak l'Observateur daal di xëy marché stratégique de l'État les secrets du New Deal sur les chantiers navals ñu desandi ba tey ci bi lépp yéenekaay yi manifestation du 8 novembre terra meeting contre ñaxtu national daal di annoncé à bras de fer ci Ndakaaru dossier Farba Ngom ak Moustapha Diop au cœur d'une mission internationale DPC à Dakar las daal di dellusiwaat ci coupure des signaux de 7TV et TFM sur la TNT Sénégal nañ cay dégager seen ay responsabilités Walf Quotidien daal di sampab laaj ci rabat d'arrêt sur l'affaire de Mame Mbaye Niang pourquoi les avocats de Sonko sont confiants ñu desandi ba tey ci bi lépp yéenekaay yi ville de Kaolack la ca sëriñ bu bëgg mooy ñu daal di koy def pôle de développement régional les Échos daal di xëye situation wu Farba Ngom ak yeneen détenus yi nga xamante ni ñu nga bokk ca ancien régime ba une expert de droits humains démontre les violations et les dérives maître Anthony moom nag la mu daal di xamle mooy Farba Ngom daal nañ koy déplacer prison ba mu nekkoon yóbbu ko ca beneen prison sans soins médicaux juróom-ñetti weer daat nañ koy téye kii di Farba Ngom ba tey amul juge waaye itam amul benn enquête boo xamante ni daat nañ ko ci ubbi ba tey ci bi lépp yéenekaay yi malgré la situation économique dramatique du pays kii di Ousmane Sonko daan nay amal ay fan yoo xamante ni dana ko toog noppalu ko loolu nag mu ngi ko xamle ca conseil des ministres ba ginnaaw bu mu amalee ab bilan ci ay activité am ba noppi Diomaye daal dinay joxe ab directive ab gouvernement ngir ñu daal di cay wéyandi Vox Quotidien daal di xëyee avocat yi Farba Ngom ak Moustapha Diop daat nañuy amalaat ab taxawaay bu bees ngir lu ñeel seen ay clients Sénégal ginnaaw ba mu raxasee ay loxom ba mu set wecc moom nag la muy daal di sàkku mooy TDS daal di reprendre signalu 7TV ak TFM le Front pour la défense de la liberté de la presse daat nañuy officialiser ni ki tey ji ab ndaje bu ñu fas yéenee amal balab ndaje nag lañ koy sàkku une presse libre responsable et indépendante turbine un climat de crispation au sommet de l'État le premier ministre prend des vacances en zone de turbulence amul benn instruction particulière boo xamante ni président de la République daal na koy jël adressé ko kii di premier ministre nag mu ngi xamle conseil bi 48 heures du terra meeting turbine daal di sampab la ci kan moo joxe ndigal ngir ñu daal di suspendre signalu 7TV TFM sur la TNT point actu daal di xëye rapport Diomaye Sonko mu samp ci ab laaj pourquoi il faut craindre le pire au terra meeting communiqué du conseil des ministres rencontre le monologue parallèle entre le président de la République et son premier ministre le chef de l'État daal dinay wax lu yàgg ci ab communiqué ak gouvernement bi waaye tuddul benn yoon kii di premier ministre Ousmane Sonko premier ministre daal dinay sant ñetti ministre ginnaaw loolu daal di annoncé ab congéem boo xamante ni daana ko door ni ki tey ji Direct News daal di xëy arrestation yu journalistes yi waaye itam signal yi ñuy coupé ak fonds d'appui à la presse yi nga xamante ni dañ ko daal di bloqué moom lam ca sampab laaj mooy ana lan mooy projet bi ñu daal di dem ci bilép yéenekaay Le Quotidien daal di dellusiwaat ci détention Farba Ngom et autres avocat France bi ak ay collègues am daal dañu ñëw fii ci Dakar ngir documenter les détentions arbitraires ñu desandi ci bilép yéenekaay attaque bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci magistrat yi l'UMS daal dinay retrouver la voie source a daal dellusiwaat ci détention de Farba Ngom et Moustapha Diop une mission internationale à Dakar bi la mission nag daañu ko amal diggante 5 ak 6 ngir documenter les conditions de détention des députés maire Farba Ngom ak Moustapha Diop ba tey source a daal di desandi ci terra meeting ou fatigue chronique Sonko prolonge ses vacances le soleil daal di xëy préparation des Jeux olympiques souveraineté alimentaire et économie solidaire le chef de l'État en mode de mobilisation nationale conseil des ministres bi ñu doon amal ni ki démb président de la République daal dinay fixé ay grandes orientations gouvernementales ci 3 priorités la réussite des Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 la promotion de l'économie solidaire et la consolidation de l'autosuffisance en riz di yor des Jeux olympiques Dakar 2026 lañ ca daal di bëgg mooy autosuffisance en riz et économie sociale nekk ay priorités stratégiques du gouvernement bu Sénégal l'évidence daal di dellusiwaat ci premier ministre Ousmane Sonko un conseil qui intrigue le pays ñu jeexale ko ak yéenekaay bi di Le Point le capitaine Dièye ak Major Kandji daal dinañu rejoindre APR Pape Malick Ndour la mu daal di xamle mooy des na ñeneen ñoo xamante ni daañu dikk. Jërë ngeen jëf abonné sur la chaîne YouTube Les Infos TV.